Voilà, comme li ngeen gis fi ni rek instant bi li ñuy def moy dañuy dal di commencer assembler. Donc bo len di xol pratiquement yu ci bari défar nako ba paré, c'est parce que dinañu gagner lo du temps inshallah. Tay mom jappelen ci buguma jël temps jappelen ci. Donc dañuy dal di ñew commencer directement rek défar mbir yi. Damay ñew wax len touti si ki bi nga xamanteni dañ koy def comme aumônière quoi, ben si petit plat hors d'œuvre bi nga xamni dañ koy def sous forme d'aumônière. Donc lima def fi tay damay xawa bayyi xel touti pour suñu mbokk yi nga xamanteni duñu lek lo xamni amna glucide wala lo xamanteni mënuñu digérer lu am farine ak yoyu. Donc tay ji dama jël par exemple nen la djel mu ngi ni xarama dégager touti sax pour ngène vraiment am vue bu baax. Voilà, j'espère que mi ngi lèr ni affaire yi wër nañ ma instant bi. Voilà, donc lima djel moy dama dal di djel nen. Ma djel ben nen, par exemple bo djelé ma ngi djel 6 nen je crois, légui ma djel ko batti ko, bima ko batté pas soxlawuma mu four wala lenn, mais dama ko batti après def ci touti crème wala mew wala su féké bugo def lol yépp nga def ki ndox, voilà ndox nga def sa assaisonnement sel ak yoyu, ma dag touti oignon vert def ko ci. Donc daari koy djel melni comme kuy waja defar omelette, mais mu fin ba nga xamanteni legui nen bi day mujj ndiro comme crêpe, lolou lay mel day fin comme feuille les nga xamni day meuna nek crêpe. Legui ki nga xamni bugul def nen mën na utiliser farine ak nen ak yoyu pour defar crêpe am dal, mais tay ji dama def pour ku nga xamanteni yow par exemple invité nga ay nit ñu bari am option, ki nga xamni du dafa amé gluten intolerant for example, koku mën na def yenn affaire yi. Donc ma dal di jël lolu def ko, bima ko defé nak dal di koy dama koy def ci pole ba mu tang, def touti beurre wala huile de coco. Huile de coco la utiliser tay, bima defé ma dal di jël ki bi nen bi def couche bu sew wërele ko comme kuy défar crêpe nu muy def. Légui mu paré ma ëlbeuti benen sens bi pour 30 secondes rek ma génné wat ko. Donc bima paré si la ko jël téglé ko. Ñu am fi suñu fromage à tartiner mom ngeen gis ni. Légui fromage à tartiner bi lima ci def moy dama ci def touti ki oignon vert mom ngeen gis ni ci biir, ma daal ci def laaj bu waw bi sax tay la def, ku am bu toy bi mën nga ko def. Ma def ci aussi touti oignon en poudre, daal ci def un peu de sel parce que jambon bi da fay xawa am xorom touti, ma daal koy jël fouetter ko touti pour nga xamni dina ko mëna mélanger bu baax. Légui jël sama jambon yi mu ngi ni bu dend bi, ma dag ko ay cube yu sew mom la def ni. Donc limay def légui damay jël ñaar yi mélanger len, donc dend bi ak jambon bi. Ah ngeen bal ma récapituler touti pour sama gaay yi nga xamanteni duñu ki xamna ni si kanam touti, après dina ko récapituler. Donc mu ngi ni damay jël rek mélanger cream cheese ak turkey bacon, not turkey bacon, turkey pastrami. Yeah, so that's what I have here. Donc damay jël rek dal di mélanger, bismillah. Li mom taf lay def, taf nga joge fi. Voilà, ya plein ci ma dem wëri ji bol bu mak mo gën, may def ci bu ndaw bi. Na ko ci ñeb ñebal inshallah. Gis ngeen ni rek lañuy def. Donc ki nga xamni par exemple bugul dend ak yoyu wala xeyna mbir mi jappandiwul, même option bi mën nga ko def au lieu de crème fraîche ki cream cheese fromage à tartiner bi. Légui mën nga def par exemple bo xamni ton lay def yow, bu ko defé bu boba do si defante ay fromage ak yoy, ton rek ngay jël dal di koy utiliser def ko ci dig comme niñ ko nara defé ni inshallah.
di nuyu nak ñepp ñi nga xamni ñu ci YouTube bi xamaguma nak ku fi nek mais inshallah buma démé ba ci kanam touti rek bu sobé ki maye dina len ko kiyel dina ci def légui nak voilà kumu neexon fi ni mën nga râper touti carotte nga mélanger ko ci bir surtout bu féké da nga yoré ay xalé comme ça ñuy lek affaire yi mom mom da ngay fexé rek no xamné di nga inclure touti légumes ci bir donc légui damay dal di jël voilà par ma def ni ma dal di jël ki bi suñu nen bi li ngeen gis fi ni ma té mu nek ni li ay poireau la ki oignon vert du moins oignon vert ku am poireau mën nga utiliser poireau so gisé li tax mu lakh ni la la def moy dama jël ndox bu dama jël casserole ma def ci ndox tangal ko bima ko tangalé ba mu bax rek ma dougal ci ki bi fekk ma dag oignon vert bi dougal ko ci bir ndox bi pour 30 secondes ma dindi wat ko automatiquement lolou limuy def moy day tax gis nga nu mu melni xam nga bo jëlé oignon vert normal rek day dal di deuguer munoko boko naré lem ni day dam li nak lay jël pour tak suñu aumônière yi ni mom la koy def nga xamni du mëna tass du mëna def dara leg leg sax mën nga ko jël boko pincé ci digg bi mu tok mais pour juste pour côté esthétique bi aussi mën nga ko jël dal di def non tak ko légui bima ko baxalé ba paré yenn yi nga xamni dafa dijjon touti dama ko dag en deux ci digg bi quoi sens longueur bi pour mu jox ma ñaari genn wala donc dañuy dal di ñew rek commencer def légui nak ku nekk quantité bi ngay def ça dépend ci yow man damay def lu yem rek nga xamanteni nit ki dina mëna ñamalé yenen bagage yi nga xamni ñoo and ci ki bi ci sa display togu dal li nga tek yep nit ñi mën ko ñamalé sans pour autant mu fessal sen bir del ci ben kessé donc lem bi nak c'est selon ni ngeen ko sentiré man damay jël dajalé côté yep gis nga dajalé melni ku yor sama ben xoma tissu la xoma lan gis nga ni suma ko dajalé ni bam paré xam nga jox na ma forme bima bëgg déjà comme ça ni ma dal di jël ben si ki ci suñu oignon vert yi ma jël ko dal di koy tak da ngay def ndank nak parce que da fay am tendance xawa melni lu xawa retard touti su fekke dang ko dag non lay def voilà soko takke su la nexe nga yam fi su la nexe nga def ñaari ne mais man bi ma yore ni dafa xawa gatt donc damay bayyi ben bi ma def ben kessé peut-être yenen yi di ñew dina def yenen ñaari ne gis nga déjà mi ngi ni da fay rafet ba bëgg dé ku ñew rek da ngay jël ben rek yëkëti di lek té aussi li ngay lenen li ci neex moy comme defuñu ci affaire yi soblé buñ dagaté soblé en poudre la def gis nga oignon vert bi day remplacer soble bi donc bu ko defé mu jox ko benen ki goût bo xamanteni couche bu nek ci yef yi donc ñu defat deuxième bi ngeen gis voilà gis nga ni rek ñu jël dajaleti ba ni ñu bëgg mu mel légi nak ma wara wër sama ki bok ban mo ci dijji nak ban mo ci guddu nak harama hol voilà ñu tak ay subhanallah mo ngi wécc sama loxo bi voilà mou way dafa fima japp moy firi tax fi man la japp donc motax fim ne ni mou may beug tass pour ma ki ko tak ko ok ñewal voilà baxna ni ñu jëlat benen bi
ana bi dina guddu nak gis nga ni la ko dagge won rek xaarama wan len comme ni ni mu reye ni mu dijje ni ma dal di koy tek jël paaka bi talal dal di séparer ci digg bi bi nak buguma ko séparer dama bëgg def non waaw kay subhanallah donc xaarama ñew voilà ni da koy def dal jema fexé tak ko té nga xamné duma indil ben ñol ñol voilà ñu ñëwaat encore gis nga bu sa loxo také pompe ko rek nga xamanteni ki bi du tak pat bi du tak ci bopam gis nga ma jëlati dajalé wat bam bax gis nga bu goudé day tak sans problème gis nga bi taf taf mu paré tak sans jox ma ben difficulté mais yu gatté mom non lay def gis nga mi ngi ni ma jël tek donc ben bi daanu na légui fim nek ni dañuy jël benen bi daadi ci djublu donc ñu xawa nettoyer touti dem ci deuxième version bi inshallah ma commencé tangal bi en attendant Okay, j'espère que c'est un dimanche ni ni neex nak et que yeen ñepp ngi noppal ko bu baakha baakha baax ni ga mom ni noppal ko xamna ni après la mais alhamdoulillah dimanche bi so far mom neex na manako ci alhamdoulillah voilà li ngeen gis may def ni damay préchauffer deuxième option bi nga xamni mom lay ñew def inshallah légi nak sama gaay la famille japp len si ngeen may fateli lele bu dul lolu tay ji tiaf dina xam fi dina ko xamal fi yep comme kéro yeena ngi fateli ko voilà lima def fi moy ay gof rek la djel muy dama defar li ñuy wax waffle donc waffle yi amul ben ki comme nima defare won gis nga bi may def brunch bi passé nga xamanteni dama defalon pancake yi mom lay djel même recette bi la djel dadi koy lima ci yok rek moy dama ci def touti diw ou bien beurre ci bir ki bi lu mol ni ñaari kuddu beurre ci bir pat bi voilà dama seyel beurre bi jaxase ko ak pat bi donc mom la djel ma am machine bi nga xamne mom mokoy def ma dem def ko fofu au lieu de makoy def mu djel forme bu ronde dama bëggone am tay ji benen forme encore mu nek gofrette yi legui nak lima def moy kumu ne xam nga day ñew bu ñewé ni day nek en 4 parties boy hall day diviser bopam 4 parties ni légi dama jël parti bu nek ma dal di koy xar ci digg bi ni jox ma kaar suma neexon tay gi fi la yem haara gaay ñew jël ko plan bu large pour comme ça ngeen mëna gis bu baax limay wax ni mais kumu neex nga yemalé ko fi mais man yemalé wu mako won fi lima def moy dama ko jël dag ko en carré bu ko defé nga xamni yeuf yi day daldi rafet dal lolou ci côté esthétique bi la li dess ni bu len ko sandi xalé yi ñom dinañ ko sawar lolou dañ koy jël gaay dañ yima dag ba paré non lañ ko def donc ma jël ko fexé formé ci sama ben carré bu ndaw mom dafa yomb parce que 4 yi boko jëlé rek mu jox la carré gis ngeen ni ni rek la arama pousli ngeen di gis suma defé ni jeexna ciat yi ndaw ndawani gis nga donc ki nga xamné amul coffret mën na def ak pancake mais mu def ko yu ndaw cette fois-ci au lieu de mu nek pancake yu maga maga ki
mais da koy def bu ndaw ndaw té lolu c'est tellement joli aussi man des fois dama koy def dal suma amulé jot nek fi di def yeuf yi mom lay def nga xamni dama koy def toujours ci suñu ki bobu pol bu mag bobu nonu mu défaral ñu lepp li ñu soxla donc légui mi ngi ni comme dama ko défar à l'avance suma ko soxla ni dama koy dem jël dougal ko ci four bi rek pour tangal ko quelque chose comme ay 5 à 6 minutes ça dépend si four bi nu mu tangé nu mu gawé tang buma défé lolu voilà harama jël li tek ko fenen gis ngeen ni voilà da di koy tek ni le temps yenen yi di tang donc ñu mëna ñew pour wan len inshallah ñu koy assembler kon en attendant affaire yi di tang nonu ma dal di ñew rek nuyo nak legi sama gaay tay mom pe bi lay nuyu muy sama chérie muy soxna salaka sama nièce donc ma ngi lay nuyu bu baax salaka sama nièce ma ngi lay nuyu di nuyu aussi fatissa ma ngi nuyu aussi mariama dien di nuyu aussi mambo solo nuyu na la bu baax di ziar aussi soxna khadinya ma ngi lay ziar lu béré njoumali ma ngi lay nuyu bu baax ma chérie di nuyu aussi khadikan sama sister nuyu na la bu baax di nuyu mariette nias aussi sama sister ma ngi lay nuyu lu béré di nuyu borom gato yu neex yi mi ngi nonu haara ma ñew mok khadikan di nuyu aussi soxna fati koulibaly fayti defena Koulibaly ma ngi lay nuyu bu baakha baax ma chérie di nuyu aussi Mariama Dien di nuyu aussi Dikelba ma ngi lay nuyu bu baax di nuyu Khoudjagno ma ngi lay nuyu yow tamit lu bare Fanta Diallo ma chérie ma ngi lay nuyu bu baax di nuyu aussi Ndey Astou Ndiaye voilà ma ngi lay nuyu au fait waaw kay parlant de Astou Ndiaye ben ci suñu gagnante yi la mom mo gagné ki bobu ñu doon joxé donc dina coordonner ak mom Astou Ndiaye mo gagné ak aussi madame li ñukoy wax soxna Laboudou kérok dama len faté won wax affaire bi parce que dama néwon
sumay terminé ma joxé ko ma dem ba tej ba dem sama yoon ba paré dal di fatali ku ni defumako té tay normalement lool sax la waron ubbé mais ma ngi wax encore Assou Ndiaye mo gagné ak soxna Laboudou ñom ñoo gagné donc di len wax félicitations soxna yi wante nak dafa am conditions yi ci nek dé affaire yi buñ ko joxé nono rek buñ ko joxé da ngeen di def seeni création di ñu won ñu xol naka ngeen koy jëfëndiko comme ça ñun aussi ñu mën ci am idée mais aussi ñu mën ko won tamit gaay comme ça ñu xam ni gaay yaang koy jëfëndiko bu baaxa baaxa baax parce que kuko jël rek te jëfëndiko woko benen yoon dof ñu la sélectionné inshallah donc ñoon ñoo gagné yëf yi Mariama Dié ma ngi wax ma ngi lay nuyu bu baax Ndey Aram Jaxaté nuyu na la bu baax Ndey Fall ma ngi lay ziar lu bare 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 ma xol kenen kan la faté soxna Laboudou voilà mu ngi ci bir sax mom ma ngi lay ziar lu bare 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 sama sister di nuyu aussi Fatma Rone ziar na la bu wer sister jappelé en ci voilà ala ma tef ko ni OK Habibatou Diop nuyu na la di nuyu Madina Ball sama sœur aussi ma ngi lay nuyu bu baakha baax ma chérie ma ngi nuyu aussi ma xol Khadijatou Fadiga ziar na la ma xol Mami Fatou mbéri memi mami ma ngi lay nuyu aussi sister nuyu na la bu baakha baakha baax sama sœur aussi Elisabeth Gomis ma ngi lay nuyu di le bloc sister Elisabeth mam Mariam Fall nuyu na la Dija Diop ma ngi lay ziar lu bare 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 Adja Meng nuyu na la yow tamit sa mam Diara Sarr nuyu na la ma xol defena Rokhaye Ndiaye ak waaw ñom la ñom no fi nek donc ma ngi lay nuyu yeen ñep di len vraiment embrasser bu fort di len remercier si ni ngeen di ande ak ñun donc ñu dal di ñew rek dem inshallah si deuxième bi nga xamni mom lañuy défar donc mu ngi na le ma dal di koy jël dama koy ñew tek fi deuxième option bu ko défé ñu dal di entamer directement gis nga li mu neex moy da fay non seulement ça devient croustillant soko tangalé mais aussi affaire yi da fay neex lek dal xalé yi di len ci sawar parce que dañu bëgg waffa buñu gisé li dañuy commencé nan oo li dina neex ak yoy donc muñu nonu légui ma dal di koy def ni lenen li nga xamanteni bëggon na ko ajouter si affaire yi si waffa bi wala pancake bi ko choisir def pancake bi moy mën nga ci def say herbe ak say laaj parce que bi du nek bu sucré mais plutôt bu salé lay nek donc yoy ya ci def lu la neex mën nga ci def aussi sa fromage ak yoy jaxase ko ci bir fromage à râpé bi biñuy râpé bi kay dal di koy jaxase ci bir aussi da fay neex da fay jox ben complexité ci pâte bi donc man à cause de lima koy bolel motax lolu yep defumako donc fi mu nek ni soxna Rokhaye sama sœur mom lay waxal surtout tay ji xamna damay ré ba paré parce que diga xam limay ré donc lima am fi mo nek mayonnaise mais dama ci def so ma ngi djegol dama ci def so bu daw né bu be hi li lu mu don ni dama ci def so mais do ko sentir du tout donc lolu c'est juste pour wagné richesse wu mayonnaise bi nga xamni da fay xawa ki touti yang ci bir de wa seigne madjama de ngi nonu ngeen di seen bu mu daw donc mi ngi nonu legui ma dal di koy jël mélanger ko ci bir mayonnaise bi man buma défarone sama kër la donc da fay am suma ko défaralé sam bop da fay dang bu baakha baax parce que lima koy doyé la plupart du temps da fay bari quoi donc motax may def mu dang carrément legui dama jël mayonnaise bi supposons nga né da nga jël 4 kudu mayonnaise donc da nga ci def ben kudu wala 2 kudu so boko défé nga dal di koy jël mélanger ko bu baakha baakha baax donc def ci lula neex man oignon vert la ci def ak ay comme mayonnaise bi amone na laaj ak bagage yoy yep donc damay ñew fim né ni ma dal di koy mélanger wat bu baax donc dal di jël damay tek touti ci kaw pour ki bi saumon bi am fumu saumon fumé bi am fumu tok lima don wax ci saumon fumé man duma utiliser bi nga xamni dafa sew moy biñuy lenn bi nonou parce que j'ai trouvé que ni amul buma ci essayer wul dañuy saf xorom ba nga xamni man suma ko
dama koy tim rek sama bob bi commencé metti ndax xorom bi ci nek donc man dama am bi nga xamanteni teul lay doon day melni comme jeune kong sénégal non lay mel moma dakal bien que nak moy gëna xawa ki ci côté prix moy xawa gëna cher touti mais jaral namako parce que ben teul bi la jënd ben kessé la jënd donc bobu daf may mëna jëlal dina ci mëna def lu baré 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 ki nga xamni amo saumon fumé jeun buñu fumé jëlal par exemple sa ton wala bu féké da nga am yap bo xamanténi ginar wala bu dess nga fédjet ko toujours rek lool lay wax da ngeen di xor rek lan ngeen di jouer ci affaire yi quoi donc suma jëlé loolu légui damay daldi attends mo xol tudé dina gis nak sama pinceau yi nak mo meuna japp affaire voilà légui limay def moy damay daldi jël saumon bi dama ko jël rek fédjet defuma ci lenen parce que mom safna ba paré defuma ci lenen du ben ingrédient buma ci def dama ko fédjet rek tek ko mun nga yem fi mais xam ngeen ko du fi yem damay xawa doli touti ni rek pour ngeen gis voilà ara ma dindi li mu ngi sen champ de vision légui ma jëlat encore touti ci mayonnaise bi tek ci kaw suma tégué ni gis nga voilà gis nga ñu ni mangi ki nak xolaguma ay question yoy de fim ne ni ku am rek ki len ma def len ñu signe comme ça gaay yi wax ma mo meuna dugg ci bir xol inshallah gis nga bo defé ni bo defé ni mu daldi paré mais man dama yoré luñuy wax caviar pas caviar moy bu cher bi dedet bi moy bi nga xamanteni yomb ci bopam la def donc so démé IKEA wala IKEA ça dépend fan nga nek bu féké Amérique la ñun IKEA lañuy wax donc wa Suède yek yoy IKEA lañuy wax mais so démé fofu bi nga gis ñu fay jaay genre xépp caviar yi ni du bokul ak man pour man moma dakal kan li ñuy wax caviar deugenta cherul wala tamit so démé ci supermarché asiatique voilà wetu fini défaré sen fini jaayé sen jëm yi nga xamné moy dem ci sushi yé yoy dang ko fay fekk tout temps mu ngo ko jënd cherul deful dara parce que li man ko jëndé IKEA defna est ce que matna sa $5 nga am ma am aussi bu ñuul bi donc mu nek nono lolou c'est juste pour décorer ki nga xamni amul accès ci lolou mën na jël par exemple habat sauda mu jël ko tek ko ci kaw ni donc lolou mu ngi dépendre rek ci yeen ku nek yow yaay xol lan nga am à ta portée nga utiliser ko donc ma da di jël damay jël rek di door ni au pif quoi donc lu muy def moy da fay tax affaire yi dafa am goût bu salé bu ci nek mais aussi daf lay jox ben crunch bu ci nek bu nice sax man li sama tata momako indi lon avant momako introduire won ça fait des années xawmako won mais mu neex ma lol sax nga xam daf mako daan yonde voilà légui nak yenen yi su la nexé nga def ni rek gis nga subhanallah donc même chose là dañu changer rek parce que li ñu koy défaré yene ngi gis imitation crab yi nga xamanteni mom lañuy def ci sushi yi ma utiliser won mom lañ koy défaré donc texture bobu la lay jox après mais bi mu melni nga jël lolu rek def ko mu xawa deuguer touti nonu kessé la donc gis nga mu ñu ni instant bi da ngay am impression ou dafa xawa melni lu jaxaso mais non ne vous inquiétez pas dinañ ko défar ba mu bax après da ngay jël so amé sa persil wala sa dill nga daal di koy jël def ko ci donc ñu jema pousse affaire yi ni comme ça mëna défar pour ñi nga xamanteni bëgguñu lek lu am farine ñom ban option lañ leen di défal inshallah Yeah.
voilà gis ngeen li ngeen gis fi ay radi la yo xamne dama ko jël dag ko donc lolu nga xamanteni mom aussi benen option la pour ñi nga xamanteni gis nga duñu utiliser lima waxone sank gis nga mini ni dañuy def même processus mais radi lañuy utiliser cette fois-ci dina utiliser radi dina utiliser aussi courgette. Voilà. Gis nga ma dal di jël comme radi yi dañu ndaw dama bëgga téggé no xamanteni bir mi dana ci xaj. Bobu de duy na ko bu mu fess. Voilà. Gis nga. Gis ngeen ma jëlaat tuuti rek teg ci kawam ah suñu kii baa ngi ñëw de pare na daanaka donc suñu fromage beneen bi rek moo si des te loolu micro onde bi wala four bi wala gaaw gaz bi moo ñuy defaral liggéey bi yépp daanaka fi mu ne nii moom tey moom insha allah dañuy góorgóorlu. Gis nga ma defaat la même chose su ma paree après damay dem si frigidaire bi rek jëli fa sama ay persik façon yooyu pour xool. Voilà. Ok ma ngoog xaaral ma jël sama kii bi ma koy def sama plat bi wa soxna diara dégg naa da ngay laajte lu xew labudu ak kii ak astu ñoom ñoo gagné kii bi ñu joxe woon noonu genre wu kii boobu muul boobu xaarama ñëw wan leen ko muul bi la dinaa ko wane après su ma paree nii ma daal di koy jël wane ko ñoom ñoo ko gagné daal subhanallah mais dama leen si tegal condition nag fi mu ne nii ku gagné te wanoo ma loo ci def beneen yoon duma la sax xool boo demandé duma la sax xool te dinaa wax waa kër gi sot sotoo aussi bu ñu xool donc gis nga fi ma nekk nii dama jël kii plan de travail kese laa jël foofu laay serviré yëf yi donc toujours pour wan leen rek une idée chaque fois booy defar ay affaire yow li ngay yore foofu mun nga ko utiliser comme loo xam ne mun nga ko servir donc damay def nii daal di dagg courgette aussi def ko si daal di ko si njàmbaas bu ko defee ñu daal di bu ñu paree daal di defar wëri ji suñu ay persiek bagage yooyu nga xam ne dañuy teg si biir pour touche finale bi quoi incha allah donc ñu bàyyi leen ngeen xaw a savouré tuuti. Yeah!
voilà gis ngeen comme lima len wax ni rek sank courgette yi mu ngi ni ma dag gis nga courgette yi si nga uppé chance dag ni nga bëggé parce que des fois nga tomber si yu maga maga mak donc mais boko dagué sous forme d'angle si nga yim gëna mëna amé possibilité xarama tal li man tal mako wondi si nga gëna mëna amé possibilité def si quantité bi nga bëgg quoi inshallah donc mu ngi ni mom tamit dañ koy def dal di koy bolé ci bagage yi rek inshallah voilà donc mom bu la nexé sax nga xawa tass touti gis nga même processus bi rek lañuy défar inshallah parce que li nit ki mën na lek li mu soxla yépp ci légumes manam té dara du ko ci fekk dal parce que liñuy wax toujours rek mën nga lek lu neex bax té du tax nga sacrifier dara ci sa wergu yaram donc toujours rek ñu jëlat encore def ci voilà et ouais bir ma ngay wat voilà c'est voilà parce bu amé yenn yu xawa upp touti mën nga wañi ci yenn yi def ko bo méré ni man nga xamné mëno sédalé lolay xew ñu ñëk ji mom danañu gagné lool ñeneen ñi nak mom tok di ñafé voilà na suñu benen live bi di ñew inshallah bo moy tour ñu am yenn yu ñu defati encore mais nañ dem rek ba ci kanam voilà gis nga da sey yam net alhamdullilah ñu jëlati man personnellement bi lay ray sam bop manako si personnellement si bi lay gagne sama bop lol be bo nak gay sumbima amu ben problème xamna ni kumba gay mi ngi fofu tok di ma xaar ma tialit mok soxna ami jagn ndey maget sama sœur mom amna fuma koy jaare dal mom dina ma jappalé voilà donc yi paré na donc mom aussi dañ leen di jël rek tek leen tamit attends même thème bi si même lancé bi ma nekkone sank lay def donc gis nga da ngay xol rek no ko sentiré nga doré ko non
Oh, there. Voilà, gis ngeen bu mujju bi mo nek ni donc mu nek fromage brie mom lañuy jël donc brie bi duma ko jël nonu rek tek ko nonu non du tout parce que dama bëgg lo xamanteni dinañ ko mëna enjoy dal manam dina neex ci ñun donc wax bi nga xamni mom mo nek ci kaw man ki bobu neexuma légui limay def moy dama koy daldi xaarama def ni ngeen gis dama koy lelli ci bopom pour joté ci fromage bi légui suma paré nak bu la nexé sumu féké ni par exemple dama am temps ci four bi la koy def wañi ko def ko ki bu ay def ko environ 150 wala 200 degrés Celsius mom moy environ ci ñun between 375 jëm 400 degrés bu ko défé ma dal di koy laxas ak luma munti neex bay ko ci four bi da fay dem ba mu sey carrément bu ko defé affaire yi xam nga di ouzaout ki bi fromage bi day sey dal manam day dem ba dotul nakaral ni donc mom lay def ni mais si à l'aide de micro onde bi momay ñew defaral lolu motax may lelli ni parce que dama koy def ak ay affaire ci sen kaw si souf mom mën nga ko bayyi parce que après do fa joté ji dal lelle bi jarul muy ki muy set voilà légui ma dal di koy jël wala ma dégager ni ci gis nga ni mu nekké ni ma dal di jël dama défaron ki confiture bo xamni c'est fait à base de fraises mom la défaron donc mom lay jël tek ko ci kaw suma ko tege ni ci kaw ki nga xamni bugu confiture par exemple su la nexé nga utiliser lem nga dadi ko ci souy bo démé ba paré ba ki bi génn nga dor ci souy lem bi gis nga suma ko défé ni xam nga li mom amatul togg bu bari buñ ci def dara nekatu fi luñuy def ni la koy def yo ya xor rek quantité bi nga bëgg légi so paré nga dal di jël ce comment ça s'appelle nga jël ce ki li numu tuddati nga jël ce lula neex man damay jël noix muy noix d'amande lay jël tek ko ci kawam ndank li c'est optionnel su la nexé nga sauter ko légèrement si ki bi si ce kaw gaz bu fekke nak da ngay am ño xamni leeru la ni ndax am nañu allergie ci noix bu ko def donc mu ngi ni ma dougal ko ci micro onde bi pour quelque chose comme ay 30 secondes yoy nonu ma xol lu muy defagum ba pare parce que 1 minute duma ko passer inshallah voilà légui nak dañ leen di baye ngeen enjoy xassaayi ji le temps ñuy nettoyer yoy après ñeu commencer tek affaire yi bu sobe ki maye donc yef yi dal mu ngi ni jeexna tak fim nek ni tay mom dañu xawa gor gor lu tuti Yeah.
Voilà, gis ngeen suñu brie bi fromage brie bi jeexna tak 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 fim nek ni paré na donc limay def ni moy li ngeen gis dama koy bolé ku nek yo yaay xol lan nga koy bolé man dama yoré fi ay biscuit mu nek craque mom lay def d'habitude damay def comment ça s'appelle ay ki lay utiliser soit ma jël nan yu ndaw yi ma def ko wala ma def aussi mélange nan ak aussi ay ki ay légumes comme lu melni carotte lu melni celery ak aussi lu melni poivron donc ma djel ko nga xamni dañuy djel dag ko ay lamel wala num la nexé rek nga tek ko bu ko défé nit ñi mën sé mën ci ki dal mën ko enjoy dal non la ko mëna expliquer voilà gis nga di la fi yoré wa medina bal sama sœur mu ngi doon wax pour ndax dina mëna di défar ben jour beñé donat inshallah dinañ ko défar parce que beñé donat mom c'est pas du tout difficile du tout du tout du tout bo nandé ci technique bi rek jeexna tak parce que lolu mom temps de repos bi mo ci am ak aussi nga défar pat bo xamanteni pat bi nga réussir ko consistance bi mu wara am lolu kessa la mais sinon c'est pas du tout diable du tout dina inshallah dinañ ko défar wa ñu ngi nuyu nak suñu goor yalla yi nga xamni ñom ño nek Bishri TV diko fa sétane di sétane live bi fofu ku melni señ Mornia ñu ngi lay ziar bu baaxa baaxa baax baba ñu ngi lay nuyu aussi señ Mahol kanati lañ ma waxonati sax Mahol Ousseynou Gueye ñu ngi lay ziar bu bare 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 señ Ousseynou Gueye ziar nañ len donc ñu ngi len di bégué bu baaxa baaxa baax yaram yoy vraiment merci beaucoup si and bi ngeen di and ak ñun tout le temps rek donc gis ngeen bri baangi ni danaka mom paré na légui dañuy dal di ñew rek encore dal di ñew ku nekk dal lima wax sank mo fi nekk lula neex nga koy bolel man dama def bri bi dal di ci tek touti tomate fraîche donc ku mu neex rek nga def ci tomate bi wala nga baye ko nga def ay biscuit wala nga jël sa pain baguette nga dagaté ko diko ci def parce que li ngay def après moy da ngay jël ci ki bi ci fromage bi diko diw ci li ngay lek donc mo nek ni légui ñu dal di ñew mom aussi tégué nalé suñu ki yaangi commencé jël forme ben yeuf bi nga xamné dama xey ci suba défar ko té nga xamné dama bëggoon mentionner ko bala ngeen koy gis ma koy tek moy gis ngeen ni ngeen gis fi pot yi xamna ni ngeen ne wa soxna bi le pot yi pour lan la won dama defar ben dessert bu gawa gawa gaw bo xamni ci suba lañ ko defar donc dañu jël bu ngeen xolé ni mbir yi deugar na kecc mais dañu jël yeena ngi fateliko biñu defare suñu ki bobu dessert bobu nga xamni dañ defone buuy ak bisap mélanger ko mom la jël même chose té ñu defone ci agar agar bi même chose là djel mais cette fois-ci dama def bisap après ma amone fi dessus tout crème chantilly ma djel bisap dadi ci def agar agar bi def ko ci ki bi micro onde bi après def ci bima paré ma def ci agar agar bi voilà bima paré ma dadi ci jaxassé touti crème chantilly ki nga xamné amo crème chantilly mën nga djel mew gloria manam
nga jaxasse ko ci mais comme lima len di wax gis nga agar agar soko tege ni muy degeure ni lu ne mu def ko donc dama koy djel dal di koy dugulat ci micro onde bi pour mu tang touti juste pour wan len nima defare dessert bi donc da fay nek lo xamni da fay rafet ci beut te du lo coûter dara machallah. Voilà, bobu moy bu am bisab bi. Deuxième version bi, dama amone fi jus de mangue. Donc bo xamni dama ko yoré won. Légui jus de mangue bobu la djel, ma defat ci aussi agar agar, defat ci touti crème chantilly. Ku amul chantilly toujours def ci mew bi. Légui dama djel ma dal di koy xam nga boko tégué agar agar moy nonu bu baxé rek soko tégué da fay dal di deugat. Donc légui lolou lay djel ni pour reconstituer ko wat pour wan len rek parce que defar na ba paré mais dama len bëgg wan rek juste nu mu yombé pour defar ak yoy donc da ngay djel fu la neex fi nga ko bëgg servir manam man si kaas yu doy ni la ko def su la nexé nga djel sa kaasu ataya wala lu mu munti doon kara Voilà. Donc mom rek la djel dal di djel ben ki bi tek ko fo xamanteni man dama djelon ci cupcake moy li ñuy défaré cake yu ndaw ndaw yi ma duggal ko fofu pour té ko fa mais sinon so amulé lolu mën nga djel par exemple ben torchon bo munti am supposons comme bi nga dal di tek verre bi ni no xamni day incliné wu carrément morceau bi mokoy té boko tégué légui nga dal di jël ben couche bu ñëk bi soti ko bayé ko xam nga agar agar taf taf mu taxaw sinon benen bi li ngay def moy da ngay xaar aussi ba voilà ni ngi ni di def ay affaire am gis nga reconstituer watuna mom soko bëggé utiliser rek dang koy tangal boko tangalé rek gis nga mu dogat nga mëna def li nga bëgga def donc parce que sokoy bayyi ni day am tendance di deuguer parce que bu paré non lay mel day deuguer kecc donc mu ngi ni damay yëngal le temps bi di mélanger wu ma dal di wañi ci fi ci ben verre attends suma mëne gis verre tay oh si wañi ci pour défar aussi bu mangue bi ana la gis nga lu degeure day melni jello la lay wax ni man baxna ni parce que tok la ci soxla voilà gis nga dama bëgg rek fexé mu sey agar agar mom jarul duggal ci frigidaire wala ci fenn ning ko bayé non ci biti non lay seyé légi nak so paré nga dal di def ce ki bi yépp ci frigidaire bi nga xamanteni day sedd parce que su paré non seulement c'est dafa impressionnant mais aussi dafa neex lolu la lay wax ni lolu sax donc même concept bobu ñu defone bouy bi ak bisab bi mën nga ko def aussi ci bi mais tay dama bëggoon changer touti rek def bouy ki bisab ak mangue légui voilà ñu ñew dal di soti couche bu ñëk bi moy bu ki bi bisab bi bismillah damay jël rek soti voilà ma fexé ba mu ñëw ci kaw ni rek voilà yéne ngi gis ni légi su défé ni duma ko laal ni la koy bayé boko bayé filé ak ay 5 minutes ou même pas nga gis mu commencé xawa deuguer touti bu deugéré touti ma jël balé may tangal défaat ko ci kawam donc le temps mom muy nek di def ay affaire am dañuy dal di commencé nettoyer pour ñu mëna ñëw tégal leen yëf yi nu muy mel donc bayé leen ngén ki déglu ci xassida yi bu baaxa baaxa baax le temps ñuy nettoyer di débarrasser pour ñu ñëw tégal Oh,
wa soxna mbodja ma ngi dégg yaa ngi wax de c'est vrai li kay boko mune reprendre ci fête yi daf lay arranger parce que beuriwul togg beuriwul def dara yow da ngay assembler rek danaka boy xol
Donc gis ngène suñu bi ni paré na donc fi nek ni dañuy dal di ñew rek commencer inshallah commencer jël affaire yi nak dal di koy donc bu mang bi dal di koy assembler commencer nañ déjà di tek mi ngi ni voilà gis ngène ki bi paré na xara ñu won len ngène mëna gis taxaw na ni gis nga soko lalé ni ak sa loxo da fay taxaw ba légui légui nak paré nak deuxième couche bi lañ ci def donc deuxième couche bobu limay def moy dama koy dindi légui ci morceau bi tek ni voilà rek daldi xelli ci kawam bismillah fexé ba mu mur lepp lo xamanteni moy ki bi voilà gis nga jeexna tak légui boko bayé ni taf taf mu paré nga dal di ñew décorer ko ni nga ko bëgg décorer donc ñu ngi commencer indi yef yi voilà ñen gis limay wax toujours rek ñu dal di pousse ni ma dindi sama ki bi kadeñ bol bi ci bopam voilà gis ñu netto subhanallah ñu nettoyer ni touti donc mën na sax danaka pousse affaire yi mom ranger bi mom da ngay jouer rek ak li nga yoré gis ngeen essayen mi legui ma dal di jël li am fromage bi tek ni voilà donc ñu continuer gis ngeen de ñu ngok di rangelé affaire yi danaka paré na donc touche finale rek mo ci dess voilà ñu dal di jël ku nekk loko bëgg décorer nga décorer ko man damay jël li ñuy wax cherry on top ma tek ko ci ni mu nekk voilà comme cerise rek bu xonk bi ñu tek ko je pense que warna am nana de après di jël sama mante ara ma xol nak yan ñoo ci jak ci ci ni ni tek ko donc verre bi da fay guéné bu baax ce dessert voilà Thank you.
Voilà, la famille. C'est une autre. Bien, non? Push what closer? Salaka. Voilà salka. Salka. Voilà salak. Salak. Wow. Dégnala de. Ya ngi ëpp na bay touru de ha. Affaire bu grave. Wa nonu rek la nak da ngay jël rek lo xamanteni do ci sonu do def lenn lo xamni da lay indil ay bagage yu ter xamul. Donc émission ba ngi ni fim le ni dal. Yeuf ya ngok yena ko mom ha voilà ha ma ñew jehna what is the thing. Voilà, waaw kon nak la famille ma wax len rek yeuf yaangi ni soxna mam jaara mi nga xamne mo doon laté ki gagné limu gagné li lay doon donc mu nek li nga xamanteni mom lañu yoré won kéro doon ci défaré suñu ki cake yek yoy nga xamanteni gis nga mu ngi ni day mag di ndaw nu la nexé xara gaay jël ko ñu xawa togn gaay ñi nga xamni gagné wu ñu togn len touti rek gis nga. Bu ko nexé buy défar ay ki yu ndaw ni rek lay doy wala mu yok ko gis nga day jël façon ki bu la nex quoi mën na jël yépp mu yok ko donc li la salaka ak soxna labudu gagné donc ñom dinañ coordonner ak ñom bi inshallah ñu jox ñu seeni adresse ak yoy nga xamné dinañ ko mëna envoyer et xeyna xey ñu ñaan yalla ñu mën ko jot ci lu mu gëna gaawé. Voilà donc ngeen gissone tay recette bi xam nga gis nga liñu défar ni yépp boko xolé da ngay yaakar ni lu bare bare ak liggéey bu metti la alors que tel n'était pas le cas gis ngeen ko ak ñun donc dessert bi mu nekk lo xamanteni gis nga mu nekk deux tons yo xamni machallah machallah rafet na ci beut mais aussi non la nexé yow nga xamni ding ko mëna décorer ak lu la neex ngeen gis fi ñu jëlone suñu ki nen yi nga xamni dañ ko défar sous forme de crêpe da di jël jambon d'Inde dougal ci bir ak fromage à tartiner mu nek ci bir bri bi nek na le nga xamanteni benen facette nga koy lekke nga xamni bokul ak dang kay dag diko def ci ki non li benen facette la day ñew rek nga melni comme ko am sa ben fondue voilà lolou lay ndirol donc j'espère que di ngène essayer affaire yi di recette yi dina len neex comme ñum nu ñi nexé chaque fois. Di len remercier bu baax di len wax aussi bu len faté di abonner té bu ngeen abonné wo de len appuyer toujours ci cloche bi comme ça mou len di notifier ñun luñu munti duggal di len wax bu len faté aussi partager vidéo yi di len jox dig dajé ba benen yon di li yaak di wax ni vraiment ñu ngi len di sante bu baaxa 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 baax di nuyu képp rek ki nga xamni ño fi nekkon tay andawon ak ñun di ñu gungé di len jox dig dajé ba benen di len wax je vous adore tous et toutes et di len ñaanal yenduk jamm ñi nga xamni ñu ngi ci guddi ñom di len ñaanal guddik jamm wala ngonuk jamm donc salam alaykoum wa rahmatoullah je vous adore.